te nag duñu wane seen bopp mukk dañuy làqatu rek ci ay clavier di wax lu leen neex ci réew mi ñiñ ko dénk nag waaw bu doon ñetti fan sax nga nangu ni man lañ dénk réew mi ma doxal yoon bu ko defee ku nekk maase ci luwaay kenn bañ a sut kenn bañ a suufee. asalaamaaleykum. waaleykum salaam El Hadj Assane. waaw kooku. waaw man damay lépp tur bi nag. ayca. yow vraiment dañ lay sant di la gërëm. jërëjëf waay. yow moom na nga fi yàgg te wér rek. ñu bokk lépp. seulement nag dafa am lu may déplorer parce que ñun dañuy takk masque jéem ma def erreur. waaw ñu jàpp ma ci masque. ndeysaan. mais bi ma demee commissariat Guédiawaye ñoom ñun doon jàpp kenn tëgg fa masque mais loolu tamit El Hadj Assane moom léegi nan la ko mën a jàngate. dana war de ah. waaw ëpp na tool kay El Hadj Assane. ñoom seen biir alkaati yi ci biir commissariat bi. kenn solu fa masque. wax naa leen ko bañ dëgg. déet mën nga bàyyi ba génn rek ndax dañ la fay gën a denc rek. mais loolu dafa ñëw. buñ koy dégg di ko jubbanti xam nañ ni loolu jaaduwul xam nga ku ne ak sam xel boo wéetee dinañ sol masque suba de. maa la wax ñëpp war a takk masque. waaw ñëpp la war ñëpp. waaw merci beaucoup. jërëjëf waaw kay ñu mais itam del takk masque bi rek balaa ñu laa jàpp ñoom seen biir it ñoom ñuy recevoir ñu bari ak wër di jàppee kay waaw ñoom kenn war leen wax takk leen masque nag ñoom it yàlla defal jàmm gën noo taxaw ndax du yomb incha allah mais léppay baax.